bon man la Boubacar Sylla man may nijaayu Alpha Yoro Tunkara. wax dëgg si yàlla du ma leen nax man bi ma ñëwee guddi gi laa ñëw bi ma déggee xibaar bi mais bi ma ñëwee ci hôpital bi laa fanaan ma bugg a gis sama doom ñu ne ma damay xaar ba suba matin ma gis ko ci suba si il fallait que ma daw fu ne di fugg fu ne pour ñu ubbil ma bunt bi ma gis sama doom ndax moom lañu walla du moom bi ñu may ubbilee ma géew ñu ne ma bopp bi rek lay xool ñu génn ñu ne ma naa fii rek la yem seet bi fii rek ndax moom la ma ne ko leen waaw moom la mais est-ce que mënu maa xool lépp ñu ne ma non loolu il faut ma am autorisation bu jógee ci wàllum yoon léegi nag bu dee dem na ba ñu jëli sa doom ci anam yooyu mënoo ko gis kon day wax dëgg si yàlla. Vous suivez. ñu ngi koy ñaawlu bu baax a baax. La chaîne leader. bon nobbu walla bañ a nobbu daal ñun bu ñu ko gisoon moo ñu gënoon neex mu ñu kentaan ndaxte mënoo gis bopp rek gisoo loxo gisoo tànk léegi loolu moom ñu ngi koy ñaawlu bu baax a baax. ngeen xamee noonu la demee metti nañu trop lii nakari nañu trop ñu yéen ñëpp ngeen xam ne famille bi yëpp ñu ngi xaar mbette bi yëpp famille bi lépp la metti. tey lan ngeen gën a bëgg parce que bi mu tey def na ñaari fan. léegi tey lu ñu gën a bëgg wax dëgg-dëgg nañu delloo suñu néew ñu dem denc ko te lu ñu ñaan tamit nañu teg ci lépp ci yoon na justice def liggéeyam na jaar yoon ndaxte lii xam ngeen ne kii feebarul amul cardiaque kii feebarul tey feebarul suba jullit la daa dem julli jumaa ñëw ñun déggante nañ téléphone ak moom dara jotu ko léegi nag bi ñu déggee gaañu na ñu laajte lan la demee ñu ne yóbbu nañ ko dañ kaa tiire bal moo ko dal léegi nag dañoo laajte justice bal boobu ci kan moo ko def il faut mu leer ñoom daal bu ñu ko defee ñun dinañ ko xam buñ ko deful ñun dinañ ko xam. mosul am ay problème cardiaque yi ngeen nekk. ñun de ba tey musul daanu ci suñu loxo ci feebar cardiaque musul am. ñoom ñoo ko rey. musul am ñoo ko rey. C'est bon. On reste en français. Je préfère le français. Allez-y. Donc, franchement, ça nous a beaucoup fait très très mal de cette situation. Notre fils Alpha Yoro Tunkara a été tué dans son université, pas dans la rue, franchement. Et ce qui nous a fait plus mal, on vient pour voir notre fils, il refuse de nous montrer notre fils et de voir notre fils. Et qu'on peut voir seulement sa tête, on ne peut pas voir le corps. Ça nous a fait tellement mal. Et ce qui est pire, en tant que représentant de toute la famille de Alpha Yoro, ils ont pris le corps pour l'autopsie et l'envoyé à Dakar sans mon avis, sans ma présence, sans aucune information auprès de sa famille. Et c'est ce qui s'est passé. C'est le chef du morgue qui est venu nous dire que le corps est parti à Dakar pour l'autopsie. Nous, on n'était pas au courant. Alors, ma présence, c'était pour ça ici. Alors, Vous suivez Lambert Info TV, la chaîne leader. Franchement. Évidemment. Très louche. Comment fait-il que moi, je vais venir ici pour assister mon fils et aujourd'hui, on prend mon fils sans que je le chasse. On l'amène quelque part où je ne sais même pas où ils ont amené le corps. En tout cas, nous, ce qu'on demande, que tout le monde, que justice soit faite. Justice pour Alpha. Que justice pour Alpha Yoro. Et tous les étudiants qui sont décédés dans ces circonstances, que justice soit faite dans les meilleurs délais. Et ça, ils n'ont qu'à faire tout leurs moyens. Ils sont capables. Mais nous aussi, on va faire de notre côté tous les moyens pour avoir les preuves. Et donc, je vous remercie tout le monde. Il n'a jamais eu un problème de cardiaque. Et que la dépouille vous parvienne également au plus vite. Et que nous aussi, ce qu'on demande à vraiment les autorités de nous rendre le corps le plus vite possible. Et nous, on va aller faire des prières et vraiment garder notre fils là où il va aller rester pour son dernier jour et dernier de la vie
dans sa tombe à Dindi Fellow, Inch'Allah. Et c'est ce qu'on demande. Jëlaat nee na mu dellu si waat ci wolof. ngeen dañoo jël néew bi waxuñu yéguñu ñun xamuñu saa ban heure la ñu jël néew bi ci hôpital bi ba ñu yóbbu ko pour Vous autopsie suivez Lambé ñun Info yéguñu ko TV, xamuñu ko la kenn chaîne waxuñu leader. bi ma demee di laajte di jël ay renseignements ku ma laajte ñu ne ñoom yéguñu ko xamuñu ko boo ci médecin yi woote naa ñu ne ma noonu la war a demee nii la war a demee waaye nag comme que lu ñu bugg warta nëbbu lu ñu mënta nëbbu dëgg bi dina feeñ bu soobee yàlla dëgg bi dina feeñ te lii day leer te justice dina am. Vous suivez Lambé Info TV, la chaîne leader.